incha allah taala mbokk yi ci yàlla suba mooy jeudi bi idnillahi taala suba moom mooy bésu arafa. arafa bés la boo xamante ni màgg na màggaay boo xamante ni yàlla lu mu ciy jéggale ci ay bàkkaar daanaka du ko jéggal ci beneen fan subhaanallah. naam ma min yawmin akthar min an yutiqa allah fihi abdan min yawmi arafa. te xadis yi may wax yëpp xadis yu wër la boo demee ci silsila saxiha bu Cheikh Albani di nga ko ci gis, boo demee ci irwaul ghalil pare di nga ko ci gis, wala ci saxih Buxaari ak Muslim. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bésu arafa daf ciy jéggale ay bàkkaar, loo ci tuub, loo ci jéggalu, loo ci ñaan pour yow, pour sa njaboot, loo ci ñaan pour say doom, yàlla gindi leen teg leen ci yoon macha allah yoon bu baax, yoon alxuraan ak sunna. loo ci ñaan ngir ñi feebar, yow mi feebar ak say mbokk yi feebar. loo ci ñaan ngir ñi gaañu ci say mbokk, ñoo xam ak ñoo xamul, jullit ñi gaañu. nañu jàpp ni mbokk yi caabi bi moom mooy bés bi, mooy bésu arafa incha allah taala. caabi bi moom mooy bésu arafa incha allah taala. nang ci ñaan nag bi gën bi yonent bi doon ñaan sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi alayhimu salaatu wasalaam mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. nang koy wax di ko répété, waaye di ci bari looy wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd. nga ciy ñaan di ci ñaan ndax bésu arafa borom bi subhanahu wa taala day wàcc ba ci asamaanu suuf, allahu akbar, di wax ak jaami, di leen bàqoo macha allah ci malaul aala, di kontaan ci ñoom subhanallah. mbokk yi laylatul qadr am na ñoo xamante ni rëcc na leen, waaye bés bii muy arafa suba bi idnillahi taala nañ ko woor. ku ci woor xoolal ñaari at yàlla la koy jéggal, ñaari atu bàkkaar, mooy atu wees ak at bi nekk sa kanam subhanallah. kan ci ñun moom mooy rateli? ki rateli moom mooy ki perte addunaam, waaye mooy ki perte bés penc. yàlla nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi suba ñëppay woor macha allah. am na question boo xam ne ñu bari dañ koy laaj, mooy ki nga xam ne dafa yore boru koor. souvent ci jigéen ñi lay gën a tombel, ku yoroon boru koor waaw doon ko bëgg a fay waaye lii dajeeg moom muy arafa, est ce que moom day nan lay def, day woor wala mënul woor? borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari. bokk na ci wax yu ci borom xam-xam yi wax mooy que ni mën na ko, bi maanaa moom comme dafa yore ay boru weeru koor, bu yegsee ci arafa suba, donc lu muy def mooy day woor arafa suba, après bu ci paree mu daal di recommencer waat mooy bor yu mu yoroon yi. c'est-à-dire donc bés bi tellement dafa am solo, borom xam-xam yu bari nee nañ nit ki donte ni dafa am ay boru weeru koor, bés bi mën na ko woor. c'est-à-dire donc na nga woor bésu arafa ndax am xéewalu ñaari at yoo xam ne dañ la ciy jéggal bàkkaar, at yu wees ak at bi nga xamante ne moo nekk sa kanam. kon na nga ko woor la sunna la, waaye na nga ko woor ndax yàlla jéggal la bàkkaar yooyu. bu loolu weesoo nag après nga reprendre mooy fay yi nga daan fay, yi nga waroon a fay, mooy bor yi nga yore ci koor. kon bu ko kenn rate. caabi baa ngi nii ngir yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, yërëm ñu, may ñu mujj bu rafet, leeruk bàmmeel, waaye yàlla dugal ñu aljanna firdaws. yàlla nañ ko yàlla defaral. kon suba rendez-vous na ñëpp woor incha allah taala. nañu transmettre message bi, ñëpp nañu woor incha allah, képp ku ko mën. yàlla nangul ñu, jéggal ñu, suturaal ñu, ubbil ñu xéewal fi dunya wal axira. ñi feebar yàlla may leen tan, ñi gaañu yàlla jéggal leen, ñu nit yàlla yërëm ñu, may ñu mujj bu rafet, dugal ñu aljanna ñun ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. rendez-vous suba incha allah yawma arafa, ñu woor ko incha allah taala ñun ñëpp. barakallahu fikum.